هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. waaw ñu ngi leen di ziyaare di ñaan Talibé TV yàlla na turu wuyu borom amiin yaa rabbal aalamiin. Talibé rek moo sakkan. amiin yaa rabbal loolu la Serigne Mouhamadul Mansour borom daara yi daan wax. mu ne boo amee étage ne Talibé laa rek. soo amee ginaar ne Talibé laa. soo amee sombi ne Talibé laa. soo dëkkee ci barak ne Talibé laa. soo amee oto ne Talibé laa. soo waree ci sareti fas ne Talibé laa boo tànkoo ne Talibé laa mu ne Talibé rek a sakkan. kon nag yal na yàlla sakkanal mbir mi. Talibé TV ba mu yegg fi CNN yegg ak France 24 ak CNews ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma bàyyi li ci des ak suñu rak du ñu sës ci ñun rak te duñu rak mukk muy Chérif Mamine wuutu waale fi nag Tafsir Abdourahmane Gaye bismillah. Chérif ñu ngi leen di ziar. ñu ngi leen di ziar bu baax kon nag ci turu Chérif Ibrahima Haydara At-Tijani turu Tafsir Abdourahmane Gaye dégg ngeen li mu wax tey ci Talibé kon nag sayyidal qawmi xaadimuhum nee na mbooloo ka nga xamante ni mooy seen sang mooy ki nga xamante ni moo takku di leen liggéeyal kon yéen waa Talibé TV fa tabarakallahu ñu ngi dund monde boo xamante ni monde de visibilité et de communication kon alhamdulillahi rabbil alamin yonent bi communication moo ko fi indi woon di jotale kaddu suñu borom subhanahu wa taala di communiquer ci communication boo xamante ni bu jéggi dayoo la kon nag yéen nag fa tabarakallahu liggéey bii ngeen di ko liggéey jagleel ko nag diine di fas yéene génnee lu rafet génnee lu baax génnee luy jëriñ wax dëgg yàlla yéen Talibé TV yéen daal télé bi mooy suñu télé ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala site bii télé bii rajo bii support de communication bii yàlla na ko yàlla yëkkati ni ko sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanee mooy fa nga xamante ni ñu ngi fay dégg CNN di fay dégg France 24 yàlla na yàlla def ñu dégg ko fu gën a kawe loolu yàllaa koy joxe nañ ko ko ñaan te wóolu ko te gëm ko waa Talibé TV barke Cheikh Tidiane ak njabootam bi yëpp ci kaw ci kanam incha allah. tey mu tombeek nee na nu bésug juddu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum te ndaw ñu bëgg ko lool. te kookoo waxoon man lam yu'add muhammadan fi ilmihi man lam ya'ud muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaamun loolu la ko bindee man lam ya'ud muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaamun kon nag bu taseeg anniversaire yu juddoom fa tabarakallahu ahsanal xaaliqina ñuy ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla taas seen barke ci barke turandoom Cheikh Tidiane. léegi nag le 28 bu démb bi mu tombé woon nag bu Serigne Saliou Mbacké. ah kooku nag mooy ki nga xamante ni allah jab doo ko seede woon ne ko ay yabna xadimi taaha waarisi sirrihi xilaafatuka alxaawi ridaahu bila jahdi xilaafatuka algarraa ahsanta saalihan fa akrim bikum min duni naqsin wala zaydi mu ne Serigne Saliou ataala al aliyu albaaqi baqaauka murshidan taquudu alladi yarjuuka lil malik alfardi moo tax bi mu génnee àddina ñu ne ma Chérif loo xam ci sëñ Saliou ma ne xaw ma ci moom dara ñu ne ma lu tax ma ne dafa kawe lool ñu suufe lool mu am lool ñu ñàkk lool moom sëñ Saliou mu mën lool ñu tilim lool sëñ Saliou Mbacké sell lool ñu tilim lool mu tedd lool ñu doyadi lool waaye nag damay jël ki nga xamante ni bi ñëpp génnee àdduna suul lañ leen ci biir suuf waaye waajooju de bu mu génnee àddina ci xol yi lañ ko suul mooy ki nga xamante ni moom la woykat bi xool nee ko yow Serigne Abdou saw tur dafay mel ni lem sa jëmm du sàppi ndax dangaa saf xorom kooku moo jóg moo seede sëñ Saliou woy ko bayt yi ma la wax kon Chérif Ibrahima. Chérif macha allah le 31 bi tombeek muy gannaaw suba. muy gannaaw suba xanaa di leen ci woo yéen waa Talibé TV di ci woo Sénégal yëpp di ci woo àddina bi yëpp ci taxawaayu Chérif Mamine ay dara ak suñu mbokk suñu frère suñu rak Tafsir Abdourahmane Gaye ak mbooleem kilifa diine yi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ci ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ak nag suñu kilifa ñun ñëpp présidé ko uuf ñu ñaanal ñu yàlla muy Thierno Bachirou Mountaga Daha Cheikh Oumar di leen ci invité spécial yéen inchallah wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaye nag Talibé TV maa ngi koy wax fii may ñu kenn ngant Chérif sëtu yonent bi la nekk ci mission bu am solo xam nga actuellement nii ñu ngi ci décembre ñu ngi ci gennu décembre grand théâtre
am nañu fiy ñëw di fi faye ko ñun nag organiser nañ ko te faye ko wuñu kenn dëgg la wallaay gratuitement kon am na mission bu ñuy dox ci wàllu yàlla moo waral moom itamit guddi googu di guddi maamam mu jagleel ko 31 décembre ndax am na yeneen xew-xew yu fi am waaye mu bëgg a téyel yonent bi njabootam ci bisu 31 bi téyel leen ci loo xamante ni dañ ci am ngërëmal suñu borom kon nag Chérif Ibrahima ku mën a wuyu ji la ñu ngi wax nañu ñëpp wuyu si ca Géejawaay amokat may ñu kenn ngant wasalaamaaleykum wa rahmatullah Talibé TV dana fa teew te tamit lii firnde la ni ñoom macha allah diine dongaleen ñor wallahi alazim firnde la ngir ndaw ñi baax dongaleen ñor te it ku gis seen teewaay fii te it dégg seen kàddu te saa su ne fu safaan ba wootee ñoo ngi wooteel diine ngir rek sàmm njaboot gi ni ko Chérif waxee kon waaleykum salaam wa rahmatullah ñu bañ leen tënk kon xam nañ ni xat ngeen lool jërëjëfati jërëjëf ay dara jërëjëfati يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان